Après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221, c'est de l'information à juste titre dans les plus brefs délais. Diaspora 221 dellu si na. Diaspora 221 nekkoon ci liggéey di defaraat site bi. Léegi nag site bi pare na, dugg leen ci www.diaspora221.tv ngeen di dégg ak di gis ak di seetaan lépp loo xam ni da di information ci daar nu mu gën a gaawee. Lu xew ci réew mi yéen a ko njëkk a yëg ci www.diaspora221.tv. ci dérangement bi voilà li ko waral yëpp mooy li xew ñëpp xam nañ ko voilà li xew ñëpp xam nañ ko àdduna bi yëpp tey jii ñun rek la ñuy déglu kon donc lépp luñ fi wax rek na nekk lu leer loo xam ne lu dëgg la parce que ku nekk ak sa bàmmeel buñ dee ñun ñoo koy lay ak suñu bàmmeel te dëgg mooy njëkk dëgg moo mujj voilà dama leen di bëgg expliquer le problème là c'est un problème de famille de 4 familles. Je m'appelle Abdourahmane Diouf, déclarant en douane, directeur général de Woul Transit et Service. Voilà. C'est-à-dire que li may expliquer c'est une question de 4 familles. Paa bi muy dund ñetti jabar la amoon avant son décès fase na ñaari jabar yi mu dese benn jabar jooju moo ko tënj mooy sama yaayu jabar actuellement mooy mère na koy béy bi loolu amee bi mu tënjee ba simmi ñi war a def miraas bi mu taxaw ne day jënd elle est restée 10 ans munul jënd ba xale yi jël ko yóbbu ko ci yoon tribunal pour que ñu jaay kër gi séddoo bi loolu amee mu ñëw wax ma ko ne ma kat xale yi dañ maa yóbbu ci yoon tribunal lañ ma yóbbu pour mbirum kër gi mais leb naa ba sonn mais awma dafa am ñoo xam ne mu bugguma citer seen tur parce que du yoon may citer seen tur mais daal dem na ci ñaari nit ay kilifa leb leen ñooñu ne ko mënuñu la lebal kenn ki benn chef de quartier la woon ci koñ bi moom la mujjee dem pour mu lebal ko paa bi ne ko mënumaa lebal mais mun naa la booleeg sama avocat mu plaider li ñu mayaat la délai 3 ans mu ñëw man ak moom ñu ànd dem ci paa bi xamal ne ma kat man mënuma ko lebal waaye mun naa ko boole sama avocat maître Ñing parce que mi ngi ci document yi dama koy citer maître Ñing la tudd donc ma dem ci moom mu ne ma jox ma numéro téléphone ma woo ko mu ne ma ñëwal sama cabinet ma dem ci cabinet mu ne ma 300 000 ma defal leen loolu ma ne ko aw ma loolu ma damay dimbale rek 150 000 la am ma fay avocat bi 150 000 mu plaidel maire bi tribunal mayaat ko délai 3 ans délai bi jot maire bi mënul fay encore léegi ba loolu amee mu ñëwaat ci man keroog dafa sëngéem bi mu ñëw ci man sëngéem xam nga sëngéem mooy lan mooy jooy dinaa wax moo bi parce que olof dafa sensible boo waxee yenn mooy directement dafay xaw a kii moo tax ñuy wax sëngéem voilà mu ne ma man de sama doom mu ne man nar naa torox ma ne ko torox yàlla tere torox yow doo torox ma nekk fi nga torox mu ne ma wallaay mu ne ma nit ñaa ngi jaabante rek sama kër ma ne ko jaabante mu ne waaw ma ne ko muy mbir moomu noonu te affaire jot na ñu 5 nit ñëw nañ ci kër gi di xool kër gi boobu kër gi dafa délabré dalu saal bi daanu na moom néegam daanu na mu des ñaari néeg yooyu noonu buy doon taw da daan sen muy dëkk paanu ndox avant may jënd kër gi li ma lay wax ni c'était en 96 la takk doomam 96 si loolu la am parce que xale ñu ngi ko porter plainte en 99 lañ ko porter plainte yóbbu ko tribunal bii loolu amee mu ne ma fekk tribunal jël na dossier bi jox ko un certain maître Dial Gueye séquestre pour mu évaluer kër gi ñaata la maître Dial Gueye évaluer kër gi à 11 600 mu woo famille bi yëpp ne si tiyam ne leen kër gi nga évaluer naa ko comme ni ma ko tribunal santé 11 600 la donc ñoom ñëpp ñu d'accord signé papier yaa ngi fi après je vais vous montrer ñoom ñëpp ñu signé famille bi yëpp ñi nga xam ne war nañ doon ñu signé
avec les jugements d'hérédité tribunal defal na jugement d'hérédité ñi war a doon ci kër gi yépp tribunal def na ko ba ki nga xam ne mineur la woon mooy Awa Ndiaye mi nga xam ne tey ji moo nekk ci site yi di wax kooku noonu am nañ certificat d'administration légale bi nga xam ne yaayam mooy administration légale des biens de l'enfant mineur Awa Ndiaye bien écrit je vais vous montrer ça mi ngi fi maître Dialgué jox ko tribunal def évaluation def PVM te jox ko maître Binta Thiam notaire ne ko jaayal kër gi man kër gi man ñëwuma pour ne leen dama leen di may ñëwuma wax leen dama leen di lebal man j'étais un candidat kuy jënd dama ñëwoon pour jënd comme tout le monde parce que su ma ko jëndutoon tey jii coow foo la taxaw fii su ma ko jëndutoon comme tribunal jaay na ko keneen ndax fukk juróomi nit ñëw nañ fa di va et vient ba maire bi jaaxle ñu wax ma si la intervenir caché njaay mi def chèque 6 millions 285 mille teggal ko ay seen doomu baay dama leen ne maire paa bi muy gaañu bàyyi na yaayam muy dund kon yaayam da koy doon yaayam génn àddina 96 paa bi 92 la génn àddina yaayam 96 la génn àddina maire Aïssatou Faye bi loolu amee kon xam nga kon donc moom day doom bu génne àddina ay doom ñoo koy doon seen ñetti baay doonu nañ ci kër gi seen juróomi bàjjan doonu nañ ci kër gi juróomi bàjjan laa wax doonu nañ ci kër gi maa def chèque 6 millions 285 mille mi ngi fii devant le notaire kër gi comme délabré na complètement te amul fu ñu dëkk te man xam dama dem man amoon naa possibilité ku nekk xam na jamono yooyu kër parcelle ay 8 millions lay jar amoon naa possibilité j'avais ku dem ba joxe 6 millions 285 mille est-ce que tu as un problème d'argent ou bien un problème ñuy wax ne ma dañ may loué dañ ma ñëw hébergement di wax waxu kaso du yàq sama dara dama leen di wax jeunesse bi bon après je vais revenir sur ça bi loolu amee bon ma defal leen chèque 6 millions 286 ñu def acte de cession après ma def prêt bancaire donc pour banque ne ma dama lay jëndal kër gi document ouverture de crédit bi mi ngi fii boo xam ne banque BHS moo ma ko jëndal kër gi moo ma ko jëndal BHS ba may demee tribunal pour jënd tribunal ci maître Binta Thiam lañ mën a foofu ngay demee verser parce que dossier bi mi ngi si moom moo koy jaay xam nga wax naa leen donc tribunal mu ñoo ko jox na ko jaayal mu def ko si journal officiel di ko ak i client yoo xam ne dañu fay ñëw mu proposé leen am naa kër parcelle xam nga ñoom ñëpp ñi ñëw di xool kër gi mais bu ñëwee kër gi délabré na am na ñoo xam ne nii mën nañ ko sax jënd defaraat parce que ay commerçant la mais bi jaabante yi ñëw nañ visiter xam naa jotuñoo dem conclure bi visite bi ëppee la ma maire bi ko wax situation bi man dama nan naa torox man sama jóg man ko yaay loo torox man ne ko yow famille am na ba pare su ma deewoon tey sa doom moo may doon ak samay doom kon famille am na ba pare dinaa jënd kër gi tabax ko dëkk leen si suuf dëkk si kaw def ko kër famille c'est ça que j'ai dit na ko dama koy def kër famille ngeen dëkk suuf ma dëkk si kaw te loolu laa def kër gi dama ko raser complètement raser parce que kër gi lu booy ba may daane yeneen dali mur yi sax dañoo daan ndax liggéey boo xam parce que nee na paa bi mu nekk bitim réew ay kii la nekk paa bi dana maçon la woon paa bi maçon dana dem ay Gabon ay Côte d'Ivoire ay Mauritanie di tabax comme maçon yi ni yëngu di tabax rek dans à l'époque paa bi loolu la doon liggéey maçon la woon simple maçon pour te dire après je vais revenir di tax ma wax lii simple maçon musul liggéey si gouvernement encore maçon la woon di liggéeyal boppam ñi ci ko kii muy leen di liggéeyal paa bi loolu woon léegi bi loolu amee ma raser kër gi complètement def ko fondation xam ne unité 14 booy wax feuilletant ndox ñëpp xam nañ ko foofu bu tawee man du ma sax génn di liggéey wallahi azim sama buntu kër boo fa ñëwee damay yëkkati ba si kaw ma def ko fondation boo xam ne pour R+4 moom laa ko def ba pare def dama def fondation bi dama ko def béton armé laa ko def ba niveau 30 centimètres dooru yëkkati biri ñoom ma luyee leen maire bi ak ay doom yu jigéen ma luyee leen fii à côté kër ñoom Isma Dia damay wax mu leer kër ñoom Isma Dia unité 14 sama ginnaaw kër foofu laa leen luyee booy ma luyee leen fii isa ñoom góor ñi ak Ahmed Ndiaye ak Maguette Ndiaye ci ñi ko wax Ndiouga ma luyee leen fii unité 17 koñ bi ñi ko fekkee ñëpp tey jii fekkee nañ ko paa yu bëri ñu ngi dund tey fekkee nañ ba may tabax kër ba ma koy toj même chose
luwee leen même chose donc man ñooñu foofu laa jaar ak ñoom. ñëw naa 96 95 laay labat doomam 95 li ma lay wax nii laay labat doomam maa ngi ko marié 96 ñëw naa si kër ga fekk leen ñu coupé leen courant maa ngi fi ñëw fee ay 21 heures comme ça boobu maa ngi defoon benn opération yore beeki wàcc si tag je me rappelle très bien ma ñëw ana Ndiaye sama soxna ñu ne ma Ndiaye mi ngi tëddee à côté ñu dem woo ko mu ñëw bi ma ñëwee mu jël sondel di taal man lu xew mu ne du ñëw courant kañ la mun a mat bientôt léegi mu war a def at de ma ne ko ah mun a ma yëg sama carte bancaire jox ko mu ànd ak benn góoram bu ñuy wax Ali Jara li may wax dama koy préciser unité 13 gii ma jox ko sama carte jox ko code bi mu dem récupéré xaalis fay ko ma doog a diggante temps mu invité ma ñu ma la am ci ma ñëw un dimanche am ci ñuy dem di wut ndox en face am na foofu la kii ndox mi nekkoon onage bi en face sama kër foofu la nekkoon pour ñoom joor foofu lañ doon wutee ndox man lu xewati dañuy coupé ndox ma jël facture bi joxaat ko sama kat na ko demal nga fay mu fay li ma la wax ni 95 ba 2005 bi may jënd kër gi maay fay courant maay fay ndox bi ma leen raser kër gi 2005 laa raser kër gi tabax ko ñoom ñu dëkk nañ de nekk fa ma leen di jox lekk di leen jox naan te toxooseeguma di fay kon ne di fay li ma leen wax 2009 laa toxu si kër gi yëkkati si kaw expertise bi ma def ngi nii boo xam ne ni bi may defaat sama deuxième prêt pour finition BHS ñu lebal ma 5 millions pour voilà finition yeeg ñoom it seet bi loolu amee 2009 ma ñëw toxu si kër gi bi ma ñëwee man la ñu ne nii di ñu taal di ñuy teg cin ma ne leen loolu du fi am benn njël mooy am si kër gi maay seen taaw maa leen di res comme na man leen doon rese fii benn man famille moo am loolaa laa la waxoon kon donc benn njël laay def 2005 ba 2023 maa leen di dundal laa wax lekk ndox courant ku feebar maay faj yére maa leen koy defal lépp maa leen ko defal 10 000 francs laa doon dépense par jour sama kër on était 6 man sama famille man rek 6 personnes lañ ñoom tamit 6 personnes lañ muy 12 plus la bonne muy 13 personnes laa doon dépense par jour 10 000 francs day am sama frigo day am yàpp dafay am jën man transitaire laa ñu njëkk si temps maa ngi laa njëkk a liggéey j'ai fait 9 ans là-bas seen wax yi maa ngi koy dégg ñu ne man dama këpp kees Maïsland loolu la ñu wax Maïsland li ma fa génne man je suis un transfert on avait fait une déclaration on a fait une erreur sur la valeur te du man rek ñoo amoon problème parce que facture bi c'était mal libellé on a mis la facture bi ñu ko def ba def acompte xam nga boo defee acompte da nga ko war a dindi defal ke wuñ ko ñu bind prix total boobu ñun lañ jël déclaré ñu dem douane jàpp ñu redressé ñu 12 millions ak une amende de 12 millions muy 24 millions ñu jox ñu man ak sama patron man j'ai fait que la note de détail baa ngi fii note de détail ku xam trans note de détail laa def j'ai fait la saisie brouillon sama patron moo ko enregistré signé moom dañ ko mise à pied une semaine man ñu licencié ma loolu mooy war a sama licenciement man dama yoru kees ku yor kees xanaa mooy dëpp kees ba pare ñu ne léegi man damay dëpp kees maa ngi di ma seetaan quoi te tëjuma une grande société de la place nga xam ne mooy deuxième puissance mondiale en matière maritime Maïsland kooku dinañ jàpp nit comme ça nii mu détourné kees ñu koy bàyyi quoi muy taxawaalu mais quand même c'est-à-dire que ñoom li ñu ko diaboliser c'est-à-dire que dañuy léegi loolu moo leen dese man yóbbuma leen ci yoon encore une fois ñoom ñoo ma yóbbu ci yoon ndax lan dama doon yëkkati niveau 2 laa yëkkati seen frère leen benn copain romb maa ngi tabax xamuñu mais ñu jël boo ay amet temps yéen si dara yéen ki tabaxan comme ça mu woo sama soxna ne ko mais turu kër gi kan la nekk mu ne non amee na ko mais yow sama soxna ne ko mais loolu jarul laaj sama tur jëkkër la nekk sama jëkkër mu jënd kër gi
non sa jëkkër dafa waxoon ne mu ngi tabax almadi boobu almadi pare day jël turu kër gi def ko sama turu yaay loolu la waxoon. Il m'a appelé le lendemain na ma waxatul si loolu de mu ne ma bon grand léegi di ñu sa bulee mooy dañoo bëggoon teggal sama yaay léegi yow boo bëggee këru 100 millions 150 millions ñu jëndal la bon man xam na ne kër bu ñu ma joxee 100 millions 150 millions te ne ni bu la neex yow mu nga toog si kër gi këru 150 millions 100 millions wax dëgg yàlla ku ñu ko jox yow da ngay jël ma ne la amul problème. Après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221, c'est de l'information à juste titre dans les plus brefs délais. Diaspora 221 dellu si na Diaspora 221 nekkoon ci liggéey di defaraat site bi léegi nag site bi pare na dugg leen ci www.diaspora221.tv ngeen di dégg ak di gis ak di seetaan lépp loo xam ni da di information ci daar nu mu gën a gaawee lu xew ci réew mi yéen a ko njëkk a yëg ci www.diaspora221.tv.